على عباده الذين اصطفى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام، ورضي اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. ورضي اللهم عن القطب المكتوم وبرزخ المختوم، تاج العارفين وممد الأولياء، أبي العباس مولانا أحمد ابن محمد التجان الشريف الحسن رضي الله تعالى عنه وأرضاه، سقانا الله من بحره بأعظم الكؤوس والأواني، وإلى كافة أولاده وخلفائه ومقدميه وجميع أشياخنا وإخواننا خيرا. اللهم ارضهم وأرض عنا بجاههم عندك رضا لا سخط بعده أبدا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بوكي جلتي أوديتر أوديتريس سفينة FM 98.2 نيغلين دي نيو نيو الإسلام مي باتو جام أك يرمان أك بارك يعني يالا واتي يتيني نيب واتي كوتي يين بجاه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم. ماغي نيو ام اسلام بييب دي لن زياره واي دي تي جيتال بروم كيرغي دي تشارنو حامد يوربان دي تي تك سوني ديريكتريس اجا نيما غانغي با اك مبولم نيغا خامتاني نيو نيك تي كيرغي. تبارك الله دي زياره خلفاء الشيخنا سيد احمد تداني دي تي سيدنا سيد عبد المطلب أكركم سيدنا سيدي علي حيدر، ركم سيدنا شيخ عمر، ركم سيدنا سيدي طيب، أكمبالم سين جبوت، أكمبالم أسرة سيدي محمد الحبيب ابن سيدنا سيد محمود ابن سيد محمد البشير. سكنا فين يجي قرم يلا دنيا خلفاء ويجي تلتي شر محمد البشير تال من همان تاني تايجي موجيتو تي فمين مام شيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي رضي الله عنه وارضاه وعنا به امين. نانو تمت لني جسي فمي واكر سيدي الحاج مالك كنكت بابا دسرين بابكر ابن شيخ الحاج منصور ابن سيدي الحاج مالك رضي الله عنهم أجمعين. دمت كرمام الحاج عبد الله المجاهد الأكبر فكفى خليفام شيخ سيد أحمد التجاني نخمنتني. فتبارك الله موتوكتا خلافك لكو زيارة ويدمدنا باي زيارة مولانا الشيخ سيد أحمد التجاني نس ابن الشيخ الحاج ابراهيم مولاي لني صباح دين دوكل مولاي نيغا خامتاني نيغي تي كير غوغو ادي تي كيرغي نيك اي احمد التجاني سيسي اكثر ماحي سيسي. فتبارك الله احسن الخالقين دلنا نانا يالا سبحانه وتعالى غير يالا دول تي نيوم دغر اك مرتبه اك ولايه dilen dalay sen yaay ju tedd joju bint cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu yalla ko yalla jegal yalla ko yalla yeeram dugal ko aljanna bila hisab wala iqab. nonu lañuy deme cenaba ziyara khalifa ba dem
فله چا مدينه غناس زياره خليفه فبا شيخ سيد احمد تيدان با نون لا ني ديمي كرمام الحاجي چا تيس كرمام الحاجي نديغن نون لا ني ديمي كر الحاجي ابن عباس صل زياره الدكتور الشيخ محمد المنصور صل اكمبالم اي رقم فتبارك الله زياره خلفاء الشيخ يب فني مو نيك تي اجنبي دي لين نانال يالا سبحانه وتعالى دي مسو نييب ci yi nga xamanteni ay tis la yo xamanteni dal na suñu kaw dal na ci kaw julit yeb waye rawatina yi nga xamanteni ñoy tijani allahumma ighfir lahum warhamhum ya rabbi waj'al aljannata ma'wahum wa mathwahum allahumma askinhum fi diwar sayyidina muhammad fi jannati alfirdaws fi a'la 'illiyina fi rawhin wa rayhanin wa jannati an-na'im فتبارك الله احسن الخالقين لغي نك نيغي نييو اك يين تي سين ايميشن تي جار جارو شيخنا سيد احمد تيجان ماغي تولو تي الفتح الرباني فيما يحتاج اليه المريد التجاني تي باج 69 سوكو دافي داني غيس رك ني waxtane won nañu asma' at-tariqa at-tijaniyati lu tax ñu tuddé ko li lu tax ñu tuddé ko nangam at-tijaniya ibrahimiya al-hanafiya al-muhammadiya al-ahmadiya waxon nañu tuddé tamit ci istighfar ni mu wacce ci al-qur'an ak ci ahadith rasul sallallahu alayhi wa sallam nga xamanteni yalla mayna ashabu shaykhna at-tijan lepp lu ñuy def rek dañ koy teunk ci alquran ak ci sunna fa tabarakallah ahsan alkhaliqin tay nak ñu indi la fadlu salatu ala nabiy muni wa amma fadlu salatu ala nabiy sallallahu alaihi wa amma fadlu salatu alayhi sallallahu alayhi wa sallam fa ma'lum mashhur bayna almuslimin ويكفي في ذلك قوله سبحانه وتعالى ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما غنيلو صلاه على النبي موي غنيلو جولي سيرنت يالا محمد عليه الصلاه والسلام نانا فمعلوم لونو خملا واي مشهور لو سيولا لونو سيولا مي لونو خملا ci digante julit yep ñep xam nañ ni yalla subhanahu wa ta'ala wa xam ji rek dana ci doy sekk motax mu ni wa yakfi fi zalika qawlihi ta'ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi baram bi subhanahu wa ta'ala wa xnani werna ni malaika yi ak mom baram bi ci bopam dañuy julit sen ci yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni jani inna allaha wa malaikatahu werna inna allaha wa malaikatahu werna ndax ñom dañuy def waw atf bi ak yusalluna bi mom lañuy def khabar kon su baba ñen dañuy jax inna allaha wa malaikatahu wala inna allaha wa malaikatahu yeb baxna borom xam xam yi wax nañ ci wax yu bari ay nuhati yalla ak yenenti yalla muhammad yalla julina ci yenenti yalla muhammadin sallallahu alayhi wasallam ak ay malaika yen ni nek ci bi dairatul iman djul len ngeen selmal ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waji très simple djul la ak selmal lu yeme la yalla djullem ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ak djulik malaika yi ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ak djulik jami ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam waye liñ ci intéressé ñun moy djulik jami moy ñaan la go xamanteni yiw wi ci ñun lay delu ci wat motax muni wa amma al ahadith al warida fi fadliha fa kathira mashhura minha qawlihi sallallahu alayhi wa sallama man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi 10 marrat nena hadith ci wacc ci jullu ci yent yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama
hadith yu bari la lol ci ngane li nga xamanteni mom lañ ci wax waye hadith la tamit hadith yo xamanteni hadith yu siiw la hadith yu siiw yi wax ci yenenti yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam ma tahmuni wa amma al hadith al warida fi fadliha fa kathira mashhura dafa siiw ba pare dafa bari ko defé lolou ñun ñep ñu xam ko yenenti yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa xam ja neena kep ku julli ci man ben yoon yalla mo moy julli ci yow fukki yoon lolou siiw na ñep xam nañ ko waye yamul fofu waye wa hatta anhu 10 khati'at wa rafa'a lahu 10 darajat barom subhanahu wa ta'ala dana sippi ci ki nga xamanteni dafa jullu ci yent yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam fukki ñaawteef fukki ñaawteef yu doom adama bi def yalla sippi ko ba pare wa rafa'a lahu 10 darajat ni yekkatil ko fukki daraja xam nga lo xamanteni day mab sa jëf yu bon yi nga defoon moy salatu ala nabi bokk na ci yamu rek nga julli ci mom yalla mom ci maggaayam bi mu julli ci yow ak ci reyaayam bi kan mo xam yalla bu jullem nu mu tollu ken xamuko waye yamu ca waye daf lay sipil fukki ñaawteef ay bakkar yo defo wa rafa'a lahu 10 darajat mu yekati la fukki daraja kon ku yalla di yekati fukki daraja rek bolo bayyi won ak say ñaawteef sax daraja yoy bu ñewé dana fa dana far ñaawteef ya wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallama man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alayhi 10 wa man salla alayya 10 sallallahu alayhi 100 ومن صلى علي 100 كتب الله تعالى بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار يلنتي يا محمد صلى الله عليه وسلم وحلتي بين الحديث من يكو جلتي من بين يون يالا جلتي يو فكيون وايكو جلتي من فكيون يالا جلتي يو تيميريون كو جلتي من تيميريون يالا بند تسد ديغنتي ñaari beut yi ni ki kat setna wicc ci nifaq yalla daf lay genné ci nafiq yi waye tamit wa bara'at min an-nar yalla daf lay setal ci safara moy sa yaram bi da fay haramal safara li nak wax yenen ci yalla muhammad la sallallahu alaihi wasallam moy ni ku julli ci man temeri yon yalla subhanahu wa ta'ala dana la genné ci nafiq yi motax gis ngeen buñ la waxe yow ab talib tidian nga rek ngay julli ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam suba ak ngon temeri yon waye xolal legi nak daraja di nga war am nak wax deug yalla parce que fi dañu wax ni kep ku julli ci yent yalla muhammad temeri yon rek yow ñaata ngay julli yow talibe tidian mi ñaata ngay julli ci yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ci mom ñaata yon ngay julli ci mom xala do mo wax ni ma bo werde ben bis rek di nga am ñaari temer ak juroom fukk moy ko xamanteni deful wazifa ñaari yoon lazim nga suba jang temeri salatu ala nabiyyi te ki salatu ala nabiyyi lay wax de salatu ala nabiyyi rek la wax comme allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim wa khul salatu ala nabiyyi bo xamanteni sa dañuy wax ni ummi jula moy allahumma salli ala sayyidina muhammadin abdika wa rasulika nabiyyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa khul lol de salatu ala nabiyyi tukur la wax hatta sallallahu ala muhammadin lol salatu ala nabiyyi la nga jang ci temer yow talib ci jang ñaata nga ci jang nga dama dina jang temer suma lazime suba waye dina jang temer suma lazime ngol su fekke ben yon la wadifa ci suba ci dana ci bis bi dana ko jang juroom fuk yon muy ñaari temer ak juroom fuk yow kan mo la gën yow yalla moy julli ci yow jamono bo julle ci yenen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam ben yon ak li nga am yépp ak daraja di nga am yépp ak maqama bi nga am yépp lañ lay wax ni ah bala ngay commencé lool na nga jàng istighfar na nga jéglu ci na nga jéglu yàlla waaye boo paree bu ci yam na nga wax la ilaha illa allah nga bakk yàlla ci turam wu rëy wu tedd woowu yow taalibe tidiane bi lii mooy sa liggéey suba ngoon yaa ngi sàqami salaatul fatihi
suba ak ngor kon yow talibé cheikh sidi ahmed tidiane ji nga xamanteni bo wadifa ñaari yon suba ngon defal nga benen juroom fukk doli ko ci témèr ak juroom fukk bi nga amone kon am nga ñett témèr salati fatihi par jour lolou moy li gëna neew ci talibé ku japp tariqa bi ku gëna li way li gëna neew ñett témèr par bis te yenenbi sallallahu alaihi wasallam moni te yenenbi lum wax deug la ma yam taqwa anil hawa من من صلى علي مئة كتب الله تعالى بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار يعني صلى الله عليه وسلم من كيب كو قمنتني جلنغا تي من تيميريون يالا دنا بيند تي سديغنتي نياري بتي موتاخ خمغا لي تاخ طالب تجاني ييمي موي داغاي جانغ تي تيري ني واخ بن حديث nga dem ba ci yag nga deg ci borom xam xami tariqa bi ñu bind ñu ni talib tidiane bo gis rek ci kanamam dafa am lenn lo xamanteni ci jeewam ba dafa am lu fay tak nga dem ba ci ñu ni nga dem di jangat di continue di jang di lire tere nga dem ba ci yag ñu ni am la talib tidiane yo xamanteni sen di gannaaw ci sen gannaaw bop ci sen ndongli dafa am lenn luñ fa bind ben lere buñ fa bind ñen ñena xam nañ ko ñu koy wax ñu joxe exemple ñu dafa melni rek lolu du nekk ci gannaaw auto nga xamanteni bu auto bi fayé bo nekké ci gannaaw bo talé sa tam sa lampe sa mu wala ni la fi kat auto nga fi taxaw mal xaw mu num tuddu ci tubab waye dal misal bobu joxe nañ ko muy lu leer nañ te li ni bama koy bamay jang lolu gisuma wal hadith bi nga gis ni rek lepp luñ la wax ci tariqa bi rek sa xam xam mo fa agagul rek motax muno ko layal ci list ci alquran wala ci hadith waye bo continue di jang rek ding ko lay ci alquran ding ko lay ci hadith insha allah taala li hadith yanti bi yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bu wer la waye yanti bi yamul fofu ci hadith bi de bu ganna bu la yalla musale ci nafaq motax talib tidiane bu nek nafaq yeugal sa bop ni yow nek go talib tidiane nek go sax julit bu mat bay nek talib tidiane kon nak yow la wara def moy continuer di werd continuer di werd yalla dina la yekati ci maqama yobula ba nga nek talib cheikh sidi ahmed tidiane yombul waw werd rek mo la ko joxe ak beug cheikh sidi ahmed tidiane gem ko nak lol xamni mo fi seri je reste ñep ay talibé lañ ñep ay talibé lañ bul genné kenn ñep ay talibé lañ ñuko jitok ñuko mujju la wax nak gennewuma ci kenn nak bu benn serigne jeme genné bopam ci sama wax ji mané chanati dani moy serigne ñi ci dess ñep ay talibé lé ci kenn genné sa bop parce que man genné wu ci kenn ndem sidil hadji mali mo nek talibé cheikh sidi ahmed tidiane kan moy dess ndem ci al hadji omar ibn sa'id al houthi mo nek talibé cheikh sidi ahmed tidiane kan moy dess ndem al hadji abdallah yes mo nek talibé cheikh sidi ahmed tidiane kan moy dess ndem cheikh al hadji ibrahim yes mo nek talibé cheikh sidi ahmed tidiane kan moy dess ngane ma ken dessul seigne abbas sall nek talib cheikh sidi ahmed tidiane kan moy dess ken dessul te ken du dess ba yowm al qiyam nak ken du dess motax wa askanahu allah subhanahu wa ta'ala yowm al qiyamati ma'a al shuhada ila ghayr dhalika min al ahadith li moy li nga xamanteni mom la hadith bi terminé hadith bi nena wa askanahu allah yalla dana dekkal koku julli ci yenen ci yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam temeriyon yalla dana ko dekkal yawmal qiyam ci bisu taxaway ba buñu jugé nit ñi ba paré ma ash-shuhada imam da fay anak martiri ñi nga xamanteni dañu shahid ci l'islam wa ñi shahid fuñu dem nga dem xana al-janna ma ash-shuhada day andak martiri da fay ñew set wicc ci bakkar li yalla maynako kep ko xamanteni yaangi jang salatu ala nabiyyi te li hadith yenenti yalla muhammad la kuko wedd rek yenenti bi nga wedd wa yow fekente nak dango da nga gem wax yenenti yalla muhammad di rek tax japp lo sax tariqatu cheikh sidi ahmed tidiane way ngay jang salatu ala nabiyyi kon wax yenenti bi da na dal ci sa kaw ndax da nga gem wax yenenti yalla muhammad te wa hadith bi wer la من الى غير ذلك من الاحاديث اقلنا نك ينن نك ينن يو خمنتني واخلا تي يوننتي بي واخ يو ملني واما صلاه الفاتح لما اغلق ندير دال صلاه الفاتح بيغا خمنتني نون موم لا ني يور نون تيجان ففضلها غنيلم موم صلاه بي اكبر مو غنا ري
mogana mag min an yuzkara wa a'zamu min an yustara mogana mag ni diko tuddu di wax ngeneela munuñu ko ndax lo wax rek amna lu nek ci kaw mogana mag tamit ngir ñu koy bind bepp salatu buñuy bind salatu bi mo ci gëna reuy bepp salatu bi nit ñew taxaw di ci commentaire di wax ngeneelu salatu bobu da fay wax ba jexal tak salatu fatiha ñew taxaw ci kawam mi ko aman nak mën ko yow man mënu ma wax ci yow dara yow yalla mo la xam borom xam xam yep nak wax nañ ba sonn wax nañ ngeneelu salatu fatiha ba sonn dem seen yoon waye kenn mënul wax lu upp li may wax ni ñu bari nak da ngay dégg diingat kat yi luñu bëgg wax rek da nañ ko wax waye lu leen neex nañ wax lu leen neex nañ wax ba démé ci nahjul balagha waxu imam ali ibn abi talib karramallahu wajhahu sahabiyul jalil mom اللهم داحي المدحوات اب صلاه لو بومو ديف اندنا سي اي بات يو خامتاني بات ييب ميغي سي صلاه الفاتح لما اغلق واي ني تودو ني صلاه بوبو موي صلاه الفاتح بيان بركه سيدنا علي بن ابي طالب موكو واخ واي غيسنا ماندو دي تيجاني ماندو ديمو ني صلاه على النبي ييب نانغام waye salatul fatih bi sayyidina ali ibn abi talib moko wax te buñ ko waxon rek muy lay bo xamanteni kenn duko mala dindi parce que ku dem ci nahjul balagha nga fek fa waxu sayyidina ali ibn abi talib bi wax nan allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ulqa wal khatim liman sabaqa siga bu teme bu deme nono la ci wax kon mi ngok balam xam xam bi muni wa'lam أن من المقرر عند العلماء الأعلام أنه يعمل بجميع ما يتلقاه العارفون منه عليه الصلاة والسلام سواء في اليقظة أو المنام خملني ورنني للسخلة أن من المقرر ورنني لمبير تيمبير ورنني للسخلني عند العلماء الاعلام موي بروم قمقم يغا خامتاني نيوي فوري خيت وي نيوم نيب كين كو سي نيك دا ناني جيفانديكو سي مبولم لي لين يونس يالا محمد صلى الله عليه وسلم دي جوخ تي ني ماي واخ نا موي عارفون بالله موي ني خام يالا مو خام دانيو نلاو ولا تي ييو لا نيو جيفلانتي اك يونس يالا محمد صلى الله عليه وسلم kep ku ci ag ci ben martaba bi fokk ñu sala salatul fatih lima awlaqa nga genn aduna wala ngay dund fekk yeen ci yalla muhammadin sallallahu alaihi wasallam yang ko gis ci nelaw wala yang ko gis ci luddul nelaw motax borom xam xam bi wax ni li muy wax nak borom xam xamu arifuna billahi yeb kep kenn ku ci nek سلامي لا صلاة الفاتح كنا بصلاة الفاتح نيوي با فال انه يعمل بجميع ما يتلقاه ما يتلقاه العارفون منه عليه الصلاة والسلام سواء في اليقظة او المنام ما لم يصادم شيئا من النصوص القطعية او يؤدى الى انخرام قاعدة شكلية ما لم يصادم فيك لولو nga xamanteni mom lañu wax gongé kul wala tapalawul tampalawul ci darati yahu shari'ay yahu ñu dokki moy nass moy nususul qat'iyya nass yi nga xamanteni nusus shar'iyya la yo xamanteni lu dog la ñu ni li moy li li moy li aw yu adda wala bok yo xamanteni da lañ ko joxe ilan khiram wala muy duggu
ila qa'idatin shakliyatin ti qa'ida bo xamanteni teureul bo xamanteni bu am melo la nga gis ni kon da ngay gis ni mbollem ñom yi nga xamanteni ni ng koy wax diko bind moy lepp lo xamanteni da fay deppo ak qa'idatu shar'iyya lepp lu genn qa'idatu shar'iyya lolou do len ci fek sen wax ju deppo ak mom motax muni ma lam yusadim shay'an min an-nusus al-qat'iyyah aw yu'adda ila khiram qa'idatin shakliyyah wa kullu ما ذكره الشيخ وكل ما ذكره الشيخ رضي الله عنه في فضل صلاة الفاتح لما أغلق وجوهرة الكمال مما تلقاه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة ليس فيه مصادمة للنصوص القطعية ولا يؤدى إلى انخرام قاعدة شرعية بسم الله مولي lepp lo xamanteni cheikhana tijani radiyallahu anhu ardaahu anna bihi amin lepp lo xamanteni cheikhana tijani tudunako ci ay ngeenel ci salatul fatih lima ughliqa wala mu tudduko ci jawharatil kamal fi madh rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci li nga xamanteni sanako ko yenen ci yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu nek lo xamanteni yonent bi da ko jox mu nek di jar nelawul won yaqzatan laysa fihi musadima amul lo xamanteni daf ci nek lo xamanteni da fay tampolo di woute wala bok mu nek lo xamanteni da fay dok qa'idatu shar'iyya ndax senati jang da fa lo xon ni la lepp lo gis ñu ni mako wax de pesako ak balan sharia bu deppo mako wax jeulal bu wute bayil il ndax ghayatuhu annahu ikhbaru adlin minhu sallallahu alayhi wa sallam da yoy wax ji dal moy werna ni khibar yi cheikh sid ahmed tidiane joxe khibar yu manu la yu wor yo xamanteni ni ngi joge ci sallallahu alayhi wa sallam bi dhikrin ghayri kharijin an dinihi alqawim muy tuddu go xamanteni gu wer la welis muy genn ci dine l'islam ji lepp dafa teunku ci bir l'islam bi tad'if al-ajr ath-thabit asluhu fi al-kitab wa sunnati qala allah ta'ala mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin nambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin 100 habba والله يضاعف لمن يشاء خلال ما نانا لب لو قمنتني من كوي وخ منك لو قمنتني شهنا سيد أحمد تجاني رضي الله عنه ما كوي وخ لولو بوادي ما يدنغ يفك لب مصخ وير تي يول يني وخ نيكو جانغ صلاة الفاتح دين كو أم لولو بوم جاخل كن dañuy delowat mbir mi ci alquran delowat ko ci hadith yen ci yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallam moy lan yalla dafa wax ci alquran muni misalu gaay ya nga xamanteni dañuy dépenser sen alal ci yoonu yalla dafa melni ko xamanteni da nga jël ben pep rek nga saxal ko dem jëmbal ko ci alba pep bobu daldi dem ba nek sab'a sanabil moy juroom ñaari goob waye nak wa fi kulli sumratin bepp goobit bu nek rek mu am mi'atu habba temeri pep loy dege wax ci moy yow da nga jëlon sa dugub nga dem ci all ba ben pep nga am nga gas ba mu xot nga sul pep bobu daldi mag nek juroom ñaari goob legi goobit bu nek am juroom am téméri doom kon ñaata doom nga am téméri doom boko defé ba muy juroom ñaar dafa lay jox juroom ñaari témèr sallallahu alayhi wa sallam
nga gis ni li yaxu alquran bu wer la yeralti bi moko jangale mi ci alquran ma nga ci suratul baqara ci hizbu tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd yalla di wax misal bi diko joxe ni dépense ci yoonu yalla témèr nga am ci bamuy juroom ñaari témèr la waye ñaata nga joxe won muni benn deureum nga joxe won benn deureum yalla fayla ko juroom ñaar motax muni wallahu wirnani yalla subhanahu wa ta'ala yudhaf liman yasha yalla moy ful luko sop mu def wa su nexe yalla mu def lu upp juroom ñaari témèr ku ci mën dara ken wa fil hadith buñu ñewate ci hadith kenen ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam an al hasanata bi ashri amsalha ila 700 ضعف ila اضعاف كثيره muni hadith bala waxni an al hasanata wirnani yiw dal bi ashri amsalha fa nek ci fukki kanam ba defé ben bu baax fuk la yalla def fay bu tol non ila 700 ضعف ba mu ag ci juroom ñaari témèr lu yalla di ful إلى أضعاف كثيرة بسنا إلى أضعاف كثيرة ولا بوك بجم تي يالا دي فال دي فول لو باري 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 لي مو صب يالا سبحانه وتعالى لي صب يالا موي ني بو ديفه بن بو باخ ني فاي لو فك واي مون غا ديف فك صح فك بي دم با نيك جوروم نياري تيمير ولا لو كاب ولا لو باري باري lu bare bare dem na ba million dem na ba nangam kon ñu gis ni kon li salatu la yu ñuy wax mu jël ci exemple bo xamanteni ku wedd exemple bi ñaar yi ma wax ni moy wedd nga hadith yen ci yalla muhammad wedd nga aya alquranul karim te xamna ni nit ñi nak xamna ni man nga deugar bop lol mëna weddi lol waye buñ la waxé ni la yalla néna yenente bi néna xana da nga wara taxaw nga wara taxaw ah bo nekul abou wahabi nak bo nekul abou wahabi mom da nga wara taxaw hmm kon idan wala idha alima dhalika fake yo xam nga li ni alquran moko wax xam nga li ni hadith yen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam moko wax fa aqulu man nak legi ma nga lay ñew dila waxal nak fan la tek limay wax ci salatu fatihi amma salatu fatihi fala min al fadl thaman maratib wal madhkuru min fadliha juz'un min al martabati al ula wa ghayr dhalika maktum amna ngeneel lu nek ci salatu fatihi yo xamanteni da lañ ci lim juroom ñetti ngeneel yeen saay nak ñi li ci ñu limal la ci lo xamanteni loy mëna lamb daj ko la waye amna ci yo xamanteni nak dañ ko neub ngeneel li bëgguñu ko wax kenn ndax suñ ko waxe ñenn ñi duñ ko gëm da ngay jaam yalla di zikkar ba ag ca ndem liñ jota wax rek am lañu taxaw nek ay munkiruna weddi ko ni waxe lay ñu naan salatul fatihi di ko ngawti ngawte waye yalla def na alhamdulillah aduna bi ñepp rew mo dem ya nga fekk ay junni junni yo xamanteni ñom dañuy jang salatul fatihi lima ughliqa ay junni junni ñokoy jang lool la yalla def lool ken mënu ci dara ay junni junni ñoy jang salatul fatihi lima ughliqa kon مني ومما يذكر من فضلها غير المكتوم ييغا خامتاني من نكو تودو تاي نيكول لو ني نوب نيكول لو خامتاني لو ني نوب لا كون لي ني نوب كان من كو تودو واي لي ني نوبول موم لا ني واخ مني ان من قراها كيب كو خامتاني جانغ نكو مره واحده بن يون كسه في اليوم تي بسبي تضمن له سعاده الدارين kepp ko ko jang ben yon ci bis dana la lamb te xey aduna ak te xey lakhira allahu akbar ku jang ben salatul fatih lima
fi ngay déggé nak waxu kilifa yu mag yi nga xamanteni doon nañ wax ñi naan ben salatul fatih comme ku melni sayyid al hajj malik radiyallahu anhu waxu du wer mon suma xamone yalla nangul na ma ben salatul fatih li awlaqa xet yeren ci yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam mun na len garanti elek yom al qiyam mam sayyid al hajj malik waxna lolu waxu wer la waye ndaysan ak martaba bu reuy bi ko yalla may yeb mi ngi def tanakur di wacce bopam wolul bopam wolul ndey yalla ci jëmam ci wolul ndey yalla ci defam ju reuy ji mu def mi ngi dam bopam di wax ni suko woro si malik hein na deg alquran ni fala yamunu makra allah illa alqawmul khasir nga gis ni kon tijani bokku ñu ci nga xamanteni dañoo ñëmé wolu ndeyum yalla ha sene fi yande daan way ñaari beet di muslu rek ci ñi nga xamanteni dañoo wolu ndeyum yalla subhanahu wa ta'ala sidi hal may daan wax lool xolal borom xam xam bi lu mu wax neena anna man qara'aha marratan wahida kep ko xamanteni jang nga ko ben yoon rek fil yawmi ci bis tadammana lahu sa'adat ad-darain yalla subhanahu wa ta'ala dana la lamb mur la ci texe aduna ak l'akhirah wa ta talib tijan deug bu yek ni yow talib tijan nga mu wer ci yow ni ab talib tijan nga ah garantie bi nga am xamoko sa waye waro jaxle roti ah wa minhu bakuna ci tamit yi nga xamanteni bakuna ci yi nga xamanteni ni ngoy wax moy yi ñi xam yi ñu mëna wax an al marrata al wahidata minha tukaffiru jami'i dhunubi wa ta'dilu min kulli tasbih wa dhikr wa du'a saghiran aw kabiran muni mutak sana waqa'a fi al kawn 6000 marra wa minhu baqnati yi ñu mëna tuddu أن المرة الواحدة بن سبيرو صلاة الفاتح لما أغلق دفاي فر مبولم بكاري أن المرة الواحدة منها تكفر دفاي فر جميع الذنوب ولا جميع الذنوب لا توح دفاي فر مبولم بكاري تكفر جميع الذنوب دفاي فر مبولم بكاري وتعدل من كل تصبيح دفاي مانغ ñu pèsé ko mu tolni mbolem sabbal yi nit ñi sabbal yalla wa dhikrin wala dhikr bu nit ki dhikr mo xam tur yalla bu muy doon sikare wa du'a'in wala ñaan ndax salatu julli yi sax ngay deg salatu yi ñaan lay firi saghiran mo xam bu ndawla aw kabiran wala bu mak waqa'a fil kawn bo xamanteni tabina ci kawnu bi yeb univers bi lu fi way dhikr lu mag la wala bu ndaw lu fi way ñaan lu mag la wala bu ndaw lu fi way sabbal ci ay tasbihat subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar na xam tan yoy lu ci yenenti bi wax ni mu reey yalla mën na la may nga jang salatul fatih ci niveau bi nga tollu yalla jéggal la sa bakkar yépp nga paré may la li 6000 djuroom ben djunni ci kawnu bi lo xamanteni def nañ ko ci xeytu jaamu yalla nga dañ jang ben salatu fatih yalla may lolou yeb li du affaireu tiaxan hein wa minhu bakuna ci balegi ay salla biha 10 marrat kep go xamanteni julli nga jang salatul fatih fukki yon xam ben yalla don wax pare na ci ben yon legi ñew na ci fukki yon يحصل له ثوابا أكبر من ثواب ولي عاش ألف سنة دون أن يذكرها مني كيف قا قمتني جانغو كو فكيون يالا دانا لما يتي يول دانا لما يتي تيابا لو أب يول ولي با قمتني ولي يالا كو قمتني قرت يالا لا با قمتني عاش دندنا ألف سنة
moy junni at moy millions at wali yi yalla moy xaritu yalla bu dundu millions at alf sanatin millions at te mom jangul ben salatul fatih ci millions at yep jangul ben salatul fatih yow nga ñew jang ben salatul fatih jang ñaar jang ñett ba muy fukk yol bi la yalla di fay mo upp doole yol bi yalla di fay wali yu yalla bobu dund junni at te jangul salatul fatih bi ma awlaq ma tax mun yuhsalu lahu thawaban akbar dana am ci yol bu upp min thawab waliyin ci yol bo xamanteni ab wali yu moko def wali bo xamanteni nak aisha dund na mom alf sanatin دون ان يذكرها لدول مامو جانغ صلاه الفاتحه لما اغلق سبابا يو يا كوي اوب يول بنغو ومنه ان المره الاولى منها بستمائه الف صلاه ومن صلاه من صلاه كل ملك وانس وجن من اول خلقهم الى وقت تلفظ ذاكر بها والمرة الثانية مثلها ويضاف عليها ثواب الأولى والمرة الثانية مثلها ويضاف عليها ثواب الأولى والثانية هكذا ني موي ليغا خامتاني ديغا غيس كو خامتاني بو جانغي صلاة الفاتحة لما أغلق امنا كو خامتاني بو جانغي صلاه الفاتحه لما اغلق يلا سبحانه وتعالى لم كاي دفال دا فاي نيك جروم بن جوني جروم بن جولي يو خامتاني دا فاي نيك جوليك بيب ملائكه اك بيب نيت ولا بيب جيني لا تامبالي بالان يالا بيندي ba ca waxtu wa nga xamanteni yow ti nga doon tuddee salaatu bi di ko jàng. Léegi loolu nag lu jar a bàyyi xel la mooy salaatu bi boo ko jàngee ci niveau bii muy waxee mooy dafa am ay martaba al oula al martaba thani al martaba thalith moom la ñuy wax salaatul fatih li ma xuliqa benn martabati zahira am boo xamante ni martabati baatina la am boo xamante ni martabatul baatini al baatini la martaba yooyu dafa am ay maratib yu bare bari waaye bii daal di nga ko jàng benn yoon sax mu tolloo junni salaatu ci salaatu boo xamante ni malaaka yi ñoo ko def wala jinne yi wala nit ñi jamono bi leen yàlla bindee ba keroog yow ngay jàng ñàngoo waa boo jàngee ñaari yoon nag juróom benn junni nga amoon ñaal dafa la ko daf koy multiplier mu nekk fukki junne ak ñaar mais boo jàngaatee ñetti yoon fukki junne ñaar boobu la ñuy multiplier mu nekk fa trois etc. loolu mooy li nga xamante ni moom lañ leen di indil insha allahu taala ci salatul fatiha lima ugliqa des na yu bare bari dañuy taxaw fii tey insha allahu taala ba ajuma bii di ñëw nga xamante ni dañuy continuer yool bu rëy bii nga xamante ni jaam bi mi ngi koy am ci julli gi muy julli ci salatul fatih lima ugliqa ci barkee nag Cheikh Sidi Ahmed Tidiane danañ leen waxal suñ yoon bii di ñëw salatul fatih fan la jógee kan moo ko njëkk a jàng ak siira bi lu tax Cheikh na Sidi Ahmed Tidiane yi am ci lii mu ci am lu tax taalibe Tidiane yi am ci li nga xamante ne loolu lañ ci am insha allahu taala.